muridun saadixun soppeb boroomam te fees del ak Sëriñ Tuuba boroomam muridun saadixun soppeb boroomam te fees del ak Sëriñ Tuuba boroomam sëñ mooy ku neex a liggéey la waaye yàlla ci boppam ku neex a liggéey la ndax dañu wax ni liggéey di yàlla ak liggéey nit bu baax mu ngi mel ne rek nit koo xam ni da nga war a dugg armée bi ngay dugg xañ na contrat la signé nekk nga militaire waaye nag grade ya nga koy jëlee moom yaa ngi wutal sa bopp ndax boo dee armée da nga fekk ay généraux ay capitaine ak ay nangam kenn ku ne la nga fa am yaa ngi wutal sa bopp waaye dañ la ko jox noonu rek kon mel ni liggéey bi ngeen liggéey lu ci waaye am rek yaa ko may sa bopp rawat na nga di ko liggéey nit bu baax guddi gi nag comme ni ko ci waxee dafa am borom guddi gi moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci sëriñ Ba wax wax na defe naa ni waxtu bi gën léegi xëy na mayu ñu ko jot wala jot gi waxtu mayu ko ba mu yeggal li war na yeggal waaye defe naa ni li fi jot a def benn sëkk sëriñ Tuubaa yi tax si moom bi sunnati yàqoon naa li gén loolu leen sëkk képp koo xam ne danga ko màggal te màggal nga teg ko ci yoon sunna defaloo ko ci mpof sëriñ Tuubaa ne màggal ko gee moo la yóbbu àjjana kon loolu leen sëkk ñu ngi ci doolee si ma bëggee ñëw nag ki nga xam ne mooy seen njiit wala leen sëriñ Tuubaa ndax sëriñ Tuubaa néeg la yàlla néeg la waaye nag buntu li ci dugal xëy na buntu bi suñ ñaan suñ sañaan mu nekk buntu bu leer yéen seen buntu bi li ñu ci dugal mooy sëriñ Modou Kane sëriñ Modou Kane nag ñun moo ñu yar xam nañ tamit jikko yoo xam ne ñoo ko dund ak moom waaye xam nañ ci yow itam loo xam ne nit ñu baax ña nga xam ne ñooñu jiit si gën na koo xam ndax ñoom baati lañ ko xam ñoom saa lañ ko xamee ñoo ko seede ci moom seet bu njëkk mooy sëriñ Tuubaa lañ koy jëlee ndax moo ko jëlee tànn ko boole ko ci xiyaar yi nga xam ne leen tànn teg leen ci wanagam di leen liggéeyloo sëriñ Tuubaa kenn ko xam daawul liggéeyloo ab tool daawul baylu daawul gorlu la ko gën a ñor mooy alxuraan te sëriñ Modou Kane te ñoo ko doon liggéey alxuraan ca la bokkal mooy wooyu nga gis sëñ bi laaj jóg Dagana dafa way di lim ña doon liggéey sëriñ Tuubaa ci bind alxuraan wala ko ci moom sëriñ Modou Kane kooku kon seet bu rëy la te it mag ñi wax nañ daa nañ wax bu ñu muudu yi dañoo bare ndax muudu Masamba Jóob na fa muudu Maamu Modou Kane ak yeneen muudu waaye bu ñu ma saay si Modou Kane danaa Modou Kane sama mas ñu ne waaw mu ne mbootu bootu lu ko gën sëñ Tuubaa wax loolu mag ñi wax kooku kon seede bu rëy boo xam ni ab seede mënu ko magati seede bi ci topp sëñ Yàlla nee na moom bu ñu ma saa màggal ba pare ba ñibbi sëñ Fallou Mbacke daa jaar siyaare nee na màggal boo xam ne dañu jóge ci kër bi dem kër sëñ Fall di ko siyaare bi ñu ko nuyoo ba noppi nee na mu sëgg nag moom daal ñëw kilifa yi du sigg xool leen di sëgg rek nee sëñ Fall li ñu tekk di ko xool rek mu sëgg nee di sëgg baal mu tuub mu Modou Kane yaa ngi fiy baax rek loolu sëñ Fall Mbacke moo ko seet nee na boobu kat kilifa gi ñoo sëñ Mor Dieng nga xam ne soldat yi sëñ Tuubaa yu bëri 14 10 bi ci la bokkal dañu kookee moo yóbbu keroog di ko mu demee Kajoor doo ko même de bu ñu waxee da ngaa baaxee ni sëñ waaye ki la wax ni moo la gën a xam mu mënul gën a xam te bu lay bu ñu ñëwee doo ko même loolu sëñ Fall Mbacke moo ko seet beneen bi ci topp sëñ Abdourahmane borom dër bi sëñ Yàlla jow nee na ñëw naa fii ci Dakar nekk kër Ayib ba Jaw nee na mu ne fii ci kër sëñ 70 kër sëñ bi bàyyi mu sëñ Modou xaram dem sëñ Modou Kane loolu sëñ Modou Kane laaj ko ngeen ko manoon am na taali bu fi newoon la sëñ Yàlla jow ni tey neen mu dem wóole ni sëñ Yàlla li ma ñëw daf wetam neen du ma laaj sëñ Modou laaj ko soxla te ma ko yëpp neen mënu toogal moom nee na keroog bépp at yi bu ko koy jox ci mbirum ay lakk lañ ne ay yeneen ak yeneen nee na ma keroog man da ko dajee saak ba mu fees mu jox ma ko sëñ Modou Kane ndax fonk bu ko fonk
Jàllo ne mu ñëw Dakar yónnee oto jël sëñ Modou Kane Touba Kane sëñ Modou Kane ñëw nee na mu ni ko toogal mu toog bi mu ñëw ba pare nee na mu xamante ne ko man ne dama bëgg ni tukki bi day sori day yàgg maa bëgg ni bala may dem nga ñaanal ma ne sëñ Modou ni sëkk sigil xool nee ni ci yàlla mel ni ko dégg ba kilifa waxaat ko sëñ Modou jóg sëñ Modou sëgaat nee na ba ci ñetteel yoon bi nag mu ne ko da nga ci am ndigal mu sëñ Modou da nga ci am ndigal ci ñaanal ma ndax sëñ Modou ñaan bi mu koy ñaanal réew mi ci moom nee na mu siggi ñaanal bi ñaan gi pare nag sëñ Jàllo ne sëñ Jàllo Jaw ndax dama wax sëñ Jàllo Jaw man sëñ Modou ma yar waaye lépp lu sëñ Jàllo Jaw mais ca tubaab wax sëñ Modou Kane gëm ko ndax suba ba ngoon dañoo tappaloon sëñ Jàllo bu koy wax lu nëbb secret la li mu xam sëñ Modou Kane kenn xamu toll waaye du ko bàkku mu te secret bu la xam ne ko ci moom moo tax dama ko daa man bu ma amee seede ci yow rek gëm naa loolu ni sëñ Modou moo ko wax wala moo ko def sëriñ Jàllo ne ba ñu ñaanee ba pare bay ngeen dem am kilifa boo xam ni ku jigéen kilifoowul daal di gën kar sëñ Jàllo ne ko bu ngeen demee seen waay nañ ko teewaat sëñ Modou Kane nañ ko teewaat man ko lu tax mu ne ko kii ko ñaanloo tey musuma gis kenn ci waa sëñ waaye mu tax na ko ñaanal ku dul moom bi tey kon am na ci moom lu mu gis su nga demee leen dangeen ko mën a jàpp waaw kon kooku mooy sëriñ Modou Kane sëriñ Modou Kane nag damay wax ne ba léegi gone yi day yi nga xam ne xamuñu ko man dama leen koy résumé gàttal leen ko bu doon photo bu ñuy tubaab bi wax photo robot ba demee ci policier yi bu ñu bëggee jàpp nit dañ lay melal ay melakaanam yoo xam ne moo ne ci moom soo gisee kooku rek dañ ko naan ci jàpp li ko yóbbu leen melawloon boo bëggee melal sëñ Modou Kane nag ci jamono ju nekk xale yi nga xam ne xam seen at demeewul noonu jëlal sëriñ Saliou nga teg ci wetu sëñ Modou Kane wala nga jël sëñ Modou Kane tegal ci wetu sëñ Saliou amul benn jikko bu ñu koy wane benn nag te Boubacar Sall mi nga xam ne moo nekk ci BDS te nekk numéro 2 bi te bëgg sëñ Modou Kane lool bokkoo bëgg sëñ Saliou lool sëñ Saliou di xaritam lool nee na ma bu ma saa dem sëñ Saliou nee na damay toog di ko xool baax na rey ne mu sëñ bi xam nga tax mu bëgg laa wala mu gën laa bëgg wax mu ne ko déedéet wax ma ko nee na mu ne ko du lee sëñ Tuubaa Juuf waaye boo gisee ma ñëw fi yow damay fàttali sëriñ Modou Kane léegi sëñ Saliou daal jël kaari gray ni wax dëgg waaye ñun ñu xam sëñ Modou Kane am lu mu xam sëñ Saliou amul benn différence maandu gaal lewet gaal bëgg nit ñaar bëgg xale yaar war maa nit ak mën a teral nit ak yooyu yëpp bu ma ko doon lim di lim lim bu ma lim de bu ma ko limee ko xam sëñ Saliou bu ma ko lim ko xam sëñ Modou Kane ñoom ñaar bi dañ li def waaw ku bëgg lu baax la tey ku aman kees la ci nit sëñ Modou Kane mosul taxaw ni kenn jànne la wala mu gëdd la ak koo ma di doon nag ak lu mu loo tooñ ak boo ñëw kan lu mu loo wax dina xam mu la koy waxee ba nga xam ko ay musul gëdd nit musul fekk benn gëdd nit wala mu toroxal nit wala mu yëkkati baatal ci kanam nit ak li nit ko tuuti rek nag beneen bi ci topp mooy xewul ak kenn waxul sax xewul ak waaye sëñ Modou Kane ñi ko xam dañu mel nit ku doyee jël la gën a bëgg nit ku gën a doyee di boo bëggee audience ñëw ci sëñ Modou Kane dana teg kon xam ni danga naa fi mu ma teg fan la ñun dañ ko daa réew sax dañ ko daa xaw a gis yéemu sëñ Abdou Karim ñu tudd sëñ Abdou Karim bi tey seen mas daf ko mas laaj ni man daal dama waar ndax du ko ne yow waaye da koy gaar waaye ne ko man daal damaa gis nit ñu waar nii dañuy bëgg ni ko gawee lool sëñ bi ni ko ah waaw loolu moo am solo de ndax nit ku mag bu mat kay day neex àndal nit kay balaa baax day mën a ànd ku matul noof leen waaw ndax moom ñooñu rek la bëggul sëñ Modou Kane noo mën a toll rek kii xam na ci dara waaw xam na bu fekkente ne lu kii itam gis na ku ko xam wax ko ni ko man nii laa mel ci moom te koo fekk doy na lay doon waaw kooku mooy sëriñ Modou Kane mi nga xam ni xañ na moo leen dajale fi tey maanaam lu may gàtt la waaye ay jikkoom
mu fee nekk di ko wax dëgg dañu ko doon na ñu koy rafet yoo xam ni lislaam danga ko ñoroon ak mu baax waaw dawal toroxal kenn bëgg na ñëpp fonk na ñëpp yaatu ni mu leen wax daal lépp li nga xam ne jóge sëriñ Saliou daal ñu ngi seen nguur kan loolu rek laa xam naa ma bëggoon ko yabe xale yi nga xam ne xëy na xamuñu ko woon di ko xam te nit fu baax la ko ndax sëriñ Mor wax kat mi nga xam ni mooy maamam mooy waajuram moom it sëriñ Tuubaa fonkoon la naa dama leen di wax tegtal bu gàtt ci moom rek comme ni mu ko def si muur kan bu ko defee yéen seen xel mu mbokk mooy di yeggal xam kooku mooy war a nekk kan ndax sëriñ Mor wax kan kenn ko xam ne maam Cheikh Gawaat moo ko yóbbu sëriñ Tuubaa gànnaar fa lay jëbaloo wax nañ tam bi nga xam ne sëriñ Tuubaa jóge na gànnaar bi ñu gis nga xam ne lu ñuy wax combat la bu gudd cheikh yi yëpp yi nga xam ne dañu topp sëriñ Tuubaa ànd na moom nee nañ bagage yi nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa yoon te du dara dul alxuraan ak xasaayid ci gaal lañu ko defal ak bagage yi léegi waaye li combat bi gudd mag ngi dañ ko yem ku sonn ku ne nag doo ko laal suuf da ngay jël sa gaal rek ki la ko aw nga def ko ni mu dem ci boppam waaye bagage bi ñu laal suuf noonu lañ def ne di dox ay fan yi fan ba nga xam ne ñu ngi jub si Daaru Salaam wala Daaru Marnaan nee na keroog Serigne Touba daal taxawal mbooloo mi mu gudd lool mu daal ni ana Mor Wax kan ñuy dox ana Mor Wax mu wax te leen ko fekk daanaka ci digg mbooloo mi Serigne Touba ni wala ñu wool ko mu daal di jiital ci mbooloo mi sëñ Mor Wax ne kenn mu jiit ci mbooloo ba yegsi kër loolu tegtal la benn kon sëñ Mor Wax kan du ko ndaw muy waajur sëñ Mor kan benn bi ñu wax nañ kër Njaare bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa di mu liggéey li fi la ko liggéey nga xam day bari ci liggéey rek dem Tuubaa këram boobu wax nañ sëñ Mor Wax kan la woo ne ko fanaanal ma fi bu fanaan ko bu ci suba la ko fekk bu ji la fa pare sëñ Mor Wax yëngatu mun kooku Mor mun ko waaw mun ko kaay mu ñëw wax nañ kër boogee sëñ Mor Wax moo ko rëdd ci tànk muy kër Njaare bu rëy bii am na ku ko jox ni ko rëddal ma ne na koo ko teg tànku càmmoñ bi commencé sëñ Tuubaa ni ko taxawal mu taxaw mu ne Mor jógal dënn moo daa teg tànk bi bismillah rahmaan rahim ak sa ci kër góor moo ko sëñ Mor Wax moo ko rëdd kooku doon ku ndaw waaw beneen bi wax dëgg itam loolu ma ngi koy wax daanañ wax ni askan Tuubaa kenn boo gis sëñ Tuubaa fonk leen ma ngi daañu wax ni képp ku ci xam ne amuloo ci sëriñ naa ngi ci am soxna loolu gàtt-gàtt ngaa ngi ci xarit loolu nag boo ko toppee dañ ko fekk waa askan Tuubaa que su waa sëñ moo dañ ci waa sëñ Tuubaa yëpp dañu ko sàkku kenn kon am na ci boo demee kër sëñ Moussa Mbacke da nga fekk soxna astukan yaay soxna tuuti boo demee kër sa sëñ Saliou da nga ko fekk bu fekkee dem kër Cheikh Ibra Fall sëñ Moustapha Fall Fatikan moo ko jël waa kan yi la bokk boo demee kër sëñ Mour Mamoun da nga fekk soxna Mariama Kan soxna Mariama Kan moomu mooy waajuru lu góor moo jur waajur lu góoru sëñ Abdou sëñ kii alxuraan sëñ Sidi alxuraan mi ngeen dégg tey mu jàmm gën sëñ Abdou Kan mi ko jur sëñ Abdou Rahman mi ko jur soxna Mariama Kan mi ko jur soxna moom Mariama moom sëñ Mour Kan ñoo bokk ndey bàyyi wala nga sëñ Abdou Rahman dër bi da nga fekk soxna Aminta Kan soxna Aminta Kan moomu ki ko jur moom sëñ Mour Kan ñoo bokk ndey ak bàyyi sëñ Mor Wax ko jur ko moo jur sëñ sëñ Modou Kiimaan loolu boo ko toppee kër yi noonu ngay fekk ñu tas ci waa kër Cheikh Mor Wax boobu waa si lekk boobu ñoom ñoo ko sàkku seen bopp ndax am na lu ñu gis ñoom loolu lépp nag sëñ Mor Wax la jógee sëñ Mor Wax moomu bi Sëriñ Tuubaa di ñëw da koo fekkul mu di neen nga xam nga kenn ko ne xam ne Sëriñ Tuubaa bi muy ñëw am na fekk ñoo xam ne nii ay ndab lañu ndab yoo xam ne dañ leen raxas ba mu set waaye nag sa raxas ka rek kañ daayam ndax dañu daa raxas ndax waaye du ñu am lu ñu ko def sëñ Wax ka moom nag bokk na ci ñi nga xam ne askan man bokk dañ leen raxas ba mu set wecc ñu jóge Fuuta ñëw
Kajoor di fa jàngale alxuraan sëñ wax ay daara la mu ne ko kenn pour mboolem ñu toll ñuy jàng alxuraan di ko mokkal di jàng xam-xam di ñibbi fañ doon nekk bi Sëriñ Tuubaa feeñee nag ba mu dem ba ñëw ba mu ñëwee léeg-léeg daanaka mu gisatuma lu dul lenn muy Sëriñ Tuubaa ku ci bëgg ngaan feeg man ca la mbooloo mu topp ko ñu tuddi taalibe waaye loolu ñoon ay taalibe ay gàddaay lañ tuddoon kon loolu mën koo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa ñëw rek raxas waaye da ko fekk mu set mu duy ko ba mu fees ndax Sëriñ Tuubaa bi yooyu ñaari façon askan la fekk ñenn ñi askan rek lañu woon mu jël leen mel ne ndab loo xam ni setul woon mu raxas comme set duy leen ñenn def leen fekkan ñu ndab loo xam ne dañu set mu jël duy leen ndab yooyu nga xam ne dañu leen fekkan mu set nag mu jël duy leen waa askan sëñ mu raxas mooy ci la bokkal ndax nit ñu mag lañu woon nit islam yi woon nit ñu daa jàng alxuraan ay sëriñ yi woon waaye nag sëñ Tuubaa moom la mu fendi moom doo moo ko dina fekk na kër yu toll mu ne waaye nag kër yi daaw ñu duyal kenn ndabam moom rek moo fi commencé duyal ndabam kon loolu mooy sëñ Mor Roxaya Kane loolu mooy sëñ Modou Kane dama leen di waaye nag du conférence waaye xale yi rek laa bëgg a xamal leen kii ñuy sonn kan la woon ndax xamuñu ko waaye ñun dañ ko xam tey am na jikko yu bari yu xam ci moom ndax ay tout tànk la ñu ci wetam waaye dafa fekk ni jóg ñu daal tey koy détaillé ko doo fi jaar rek xamal leen kër sëñ Modou Kane xam naa du ñàkk bis boo xam ni daañu gën a dem ci détaillé wax leen kan moom am xarbaax yam xam ci moom ak jikko yam xam ci moom waaw waaye tey dama jaasoon rek xaw naa sonn tuuti sëñ Mor ne ma daal foo mën di jaar di nga teew nag teesoon ko daaw tey ji ko dund sëñ muy itam loolu sëñ Njaay bi loolu ma dëggal la ndax kër gii ñu nekk waaw tey nekk tey yàlla na dogal at yi yëpp mu newoon ci ay yeneen loxo yoo xam ne bu woon kër gi daaw bu ñëwee fi mu dis ko li mu daan gis jot nañ ci kër gi te nekkul ci loxo kenn. waaw non ñu laa ko dee woon sëñ Modou Kane mooy kooku rek. te boobu ñëpp dañ ci amoon jaaxle. waaw waaye may bu ma ñëwee gis ko tamit suñu yaakaar. ma dis ko. yaa aajo jooju faju na. waaw loolu dëgg loolu dëgg. waaye yaa génne na suñu loxo ba dem ci loxo yi ñeneen. ñu bokkut kër gi. loolu dëgg loolu dëgg kon noonu la rek. la ma daal sëñ Yàlla ñëw rek ne ko ay caw sëñ Yàlla yi daa am lu mu mos a ñëw ma jàq ci lool. da yow di ko wax mu aj xanaa yow la yow doo mën nga ko faj loolu dara waaw kon day mel ni mbiram lépp lu yëngu jàmm rek dana ko yem te ni ma leen waxal rek kenn ku ne la nga am ci moom am ko Serigne Touba yaa ko may sa bopp ndax armée la rek armée nag du ñu may kenn dara kenn ku ne la nga xam ne yaa koy liggéey sa bopp wala soldat yi ndaw yaa ngi ñoom nag dañoo dugg di soldat waaye ñii ay garaat la ñuy doon ay général la ñuy doon ñii capitaine ñii di commandant ñii waaye kenn ku ne la nga doon ci armée ba yaa ko liggéey sa bopp armée moom du may kenn dara kon nag ngeen xam ne ay soldat ngeen soldat Serigne Touba ngeen soldat Serigne Modou Kane ngeen kenn ku ne la nga bëgg yaa ko xamal sa bopp yaa koy liggéey sa bopp ñoom du ñu may dara waaye nag du ñu xañe dara loolu liggéey la nga tolloo daañu ko jox kon ngeen gën ñu góorlu ci xale yi ndax man damay wax ni ñun xale nga dal ndax bu yàggoon lool gisaa yi mel ay mu nga fi daa fekk xëy na xale yi bu ñu fasal ab liggéey li ngeen ci dugaloo bu liggéey bi jeex ñu def leneen waaye lu mel nii ay mu nga fi daa fekk te tey xëy na boo ko xool moyen d'âge bi kenn mu 50 ans kon loolu dafay dal xel ndax mbir bu ko mag yoree dañ ciy séentu ab taxaw ndax magam mag mbirum du sori day jeex wala mu tële waaye nag mbir bu ko ndaw yoree di doog a jóg te téye ko rafet dañ cee am xel mu dal muy li ngeen di commencé léegi boolu Sëriñ Tuubaa moo dem léegi ay gone nga fay fekk te ñun ay mag la ñu xaman ñoo daan gàddu mbir mi tey nag ay gone dong la moo tax xel yi dal na fépp yàlla leen yàlla jàppale yàlla leen Sëriñ Modou Kane jàppale ba ngeen am doole ñu ngi ko liggéeyee te ngeen mucc ci yi këfaate ndax jamono ji doy na waar lool tey li yàq bari na lool dégg ngeen ko sëñ bi wax léegi fii xëy na ko taxaw nag bis bi nga naan bisul bidaa la xamu nga bidaa du nekk lu baax sëñ Tuubaa tax si moom bi sunna la wax na ngeen ko màgg gi sunna mooy lan jàng alxuraan jàng xasaay def lu baax ñun gàmmuwunu lañu xaman moo doon bidaa la mag ñi laa def di ko fooyee waaye lii kooku tedd bidaa xamu luy bidaa te xamu luy sunna
kon na ngeen ci dëgër ci li ngeen nekk ndax nag mënoo mel nen ba nekk ci yoon te doo dégg leen ay rawat na nga nekk yoon bu baax xëy na weer ñoom su mën nañu laa bàyyi waaye yoon bu baax mu doo ci nekk mukk di waaxu yi def doo ko leen ay nga xam ne ñoo xam ne fa nga jëm bëgguñu la arrangé bu leen waaye bu ñu woon ne yoon wi nga nekk mooy yoonu jur bi bu dégloo ci kenn waaw yoon te dañ ko shawri fii am yoon te bala yàlla daf ko bala ngaa def dara na nga diisoo ñi nga war a diisoo ñëpp ba mu wóor leen li nga nekk mooy dëgg yi waaye soo jaxasee nekk rek fa tawgal ala laay jàppal ci yàlla ngeen te rek nga kon ne dem wala kenn man taxawal kon li ngeen nekk Sëriñ Tuubaa nekk lii loolu waaye man wax itam nag leneen la rek waaye lii mooy lu wóor asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbooloo bu baax te jégalu nag ndax xam naa ni daanaka amatul li ñuy wax lépp mat na xanaa santaat Sëriñ Mbàkke bu baax lii moom ëppoon naa bañ a am waaw lii rek moo taxoon jàpp ci ñëw gi boo teewoon rek taxaw toog fee di seetaan sax dañuy jàpp ne li ñuy def noona la ndax kii liggéey loolu nit ñi ci tool bi boo jékkee-jékki seen gi sa kanam da ngay xam ne génn na tool ba ndax kon doo ko gis mooy lii teew gi rek seede la waxuma laa nag njàngale mi ak xamle gi am na loo xam ne xam ko day am solo lool day am njëriñ lool waaye nag rawatina ca kala koy xamal ndax xam nga koy xam ak bokk am koy bokk bëgg géeg yéen yëpp dañ koy raat ci yéen rek ndax lu fës la lu kii la mu mel ni nag lii ak cant rek la yéen tamit ñu ngi leen di xamal ni nii ngeen xam ne neen ngeen gisee Sëriñ Mbàkke bi wax xol bu sedd bi muy àndal ñëf rek xol bu sedd boobu lañu ànd ci bis bi ñuy def nii semaine bi maanaam jot naa fi téléphone ay yoon Touba Kane waaye seen gàmmu gi de nangam rek la ñu wax seen gàmm ma xam ne kon ñor na ñëpp waaw xam ni kon ñor na ñëpp sëñ bi rek bi mu fi jaaree sax ne di wees la may tooñ naan ma yow yow de di nga ma fayu nag ndax sama nagu gàmm dañ caa bokkut da ngaa kii waa nagaare te noonu nga xam naa dinañ ko négocier waaye loolu yëpp day firndeel ni lu ñu jàppale ci kii ndax duñ waxantu lu leen ñorul daal. waaw léegi la moom da cee àgg ba suñu Moussa Kane da koo woo sax ni ko boo dul génn Dakar te ngaa dem gàmmoo ñu foofu ba woowoon na ma ne ma dina ñëw sax xam naa dafa am lu ko gàllankoor waaye waroon naa ñëw ndax da ngay dem ci gàmmu sëñ Mor ñoom boobu ndax jigéen na ndax boo demul Dakar loolu ko wax sax woo na ma ci ngoon mu wax ma ko xam naa dafa am gàllankoor bu ci am te it loolu day dëgg ci ni bis bi tëdd tey jii ndax li fi jot a jib rek mat na gàmmu sëkk li fi jot a dégg mat na gàmmu sëkk Cheikh Ibrahima xaw ma ñaata minute la def waaye boo ci toogee di ko xalaataat rek Moussa Kane ma doon wax naan day ñëw nii moo may woo nii sax xam naa ni sëñ Moussa moom mooy wax xam naa day daa xamul fu muy ñëw xam naa ko sëñ Moussa xam naa jëm woowaat ko rek nga xool di daal man dama ci amaat beneen njàngat moo xam ne xëy na dina difficile moo wax ko lool ndax bi ma digloo Ibrahima ak diglu sëñ bi ni mu tëdd rek dafay yéeme waaye li mat a jàngat mooy bis bi rëy gi mu rëy ak borom bis bi rëy bi ñu rëy dañ koy tënk dañ ko war a comprendre dañ koy xam ngeen nag dafa rëy ndax tey ci ngoon rek dafa am ko ma doon waxtaan mu ne ma Arabie Saoudite ren jii dañoo reconnaître gàmm ba am na ñu fay gàmm waaw muy li yéeme muy li mel ni courant islamique ba fay daw am na ay jamono ñu gën Sëriñ Tuubaa di ko wax muy lu wahabisme ñu ne mu ñu dañoo nekk ci dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci fen wu làqu dina feeñ tey jii sëñ Moussa bi doon tudd noonu mu ngi noonu kon tey suñ demee ba ñoom dañuy tudd gàmm te ñun ngeen wax ne kañ la ko sëñ bi defaroon ba gis dara kon gàmm du naan na ko dellu fa mu départ woon di ñëw kon kooku victoire la boo xam ni lu yéema la te loolu tey jii laa ko dégg sëñ Moussa Kane mooy si noonu
jàmm gis nga boo nekkee ci lu baax da ngay doon ku yeewu àdduna ñëpp a muus damay wax ni sàcc bi sàcc sax di génn ku muus la waaye ñàkk a yeewoo tax muy sàcc bu yeewu woon du sàcc yow mi nekk ci lu baax te yeewu nag mooy lu baax loolu da nga koy jàpp te dara loolu ci mën a dindi bu ngeen xalaatee wax dañ koy dund rek bu ngeen seetaat dégluwaatee wax sañu dulaat di ngeen déglu bu baax loolu muy wax am murid fu mu nekk dafa kenn sax ak mu fay junni daa war a yem ci moom mooy boo jàppee ci dëgg boo ci wéete dëgg la boo ci wéete boo dëgg la jàppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du moroom kenn bu doon moroom kenn yàlla dem ci alxuraan banaan yéen saaw yi laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd bu ngeen toogate ci yonent bi wax na seen baat yi suuf yi bu leen wax ca kaw këram sa waxtu wax sàng bu leen ko fa dugg bu leen fa toog toogaay yàgg yi day kon bu yamoon nit ñi kon wax loolu loolee nag moo di ak taalu bi moom la sama Cheikh Fall indiwaat dani boo amelee nit ki alal mu faatu nooy def mu ni teg mu ni da ngay seet ay ndonoom nga jox leen ko ñoo ko moom seen alal mu ni Serigne Touba moo doon yonente bi kon li ñu war a def yonente bi lañ koy defal loolu moo tax mu indi suba raama wax ndànk yàlla ko digg ci alxuraan ci yonente bi mu indiwaat bi Serigne Touba bi nga xam ne moo fuut yonente bi ndax jamono dina du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mat a comprendre mooy li Serigne Touba jàpp xam ba egsi fi tey diggante ba yonente bi ñaata at mu bari trop mu mel ni bu doon lu ñuy fàtte la waaye li ma leen waxoon sànq xam lay dëgg te jàpp te moo ko yóbbu fi mu nekk bi maam Cheikh Rafal di ñëw ci moom dañu ko bi ma essayé dañu ko sëriñ bi de man sëriñ bi ma doon seet te bëgg a jariñ ci moom bu ma demoon bañ ma ni jënd na àdduna waaye bàmmee la may nii sama dogu dina ma may li ma bëgg ma am ko ci moom maam Cheikh wax ko loolu sëriñ bi ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma ñëwoon jamono fekk ma fi lu dul biddiw yu ko doon tiim di ma tiim rek man sama posté dina ma may li ma bëgg ci moom kon boo xamante lay dëgg lay njariñ nga xam nga jàpp ci bu la ci dara jële moom la sëñ bi wax de la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah am te l'islam duñ ko nangu te l'islam mooy li fi yonente bi indi kon jëf joo jëfati te wéerul ci moom day mel ni fas bu rëcc rek di daw ci mboy gi jàpp yow rek moo ciy dig te bu bokkut ak fas bu daw ci course du ñu benn gis nga li may wax misaal ci 1 bi ak 0 bi mooy da ngay nangu ni kii mooy kilifa ñëpp yow mi nga xam ne boo beree doon door dara fexee la tafu ci ki nga xam ne doon na dara ba noppi te féete ko fa nga ko war a féete woon nga fële féete mooy lan mooy bit boo bindoon 0 1 lay doon waaye boo bindoon 0 fii duñ fi da ngay daal di am 10 ñi ko xam muy lu mel ni Serigne Touba dañoo ñëw rek pour seeni chiffre daal di teg ci 1 bi muy dem bu teyee ñu nekk 10 bu déwénee ñu nekk 100 bu déwénee ñu nekk 1000 di ko def di def rek loolu tax seen mbir di am fenn yow mi ñëwit noonu ngay def ki nga xam ne mooy sa kenn muy sa Serigne Touba moom noonu nga koy def muy daw ba topp sëñ Modou bii sëñ Mbacke di wax léegi nga xam ne dara luñ ci wax rek di nga yéemu waaye boo xalaatee tuuti di nga xam ne lii lu war a mën a nekk ci naka Serigne Touba mooy wax ni yàlla daf maa may alxuraan yàlla du wax na ko waxati ko ay yoon ci fànn bu ne mu ñëwaat ni moom alxuraan moom huwal kitaabu ladi man kaana xaadimahu zakka lahu al ilmu wal amalu wa shiyam ñett yooyu rek la mooy définir doomu aadama yonente bi dafa ñëw ne li ko tàmbi moom makaarimal axlaaq la wax xam-xam xam jëfe xam-xam bu am njëriñ fa am jëf ju am njëriñ ak nit ko am jikko yu baax comme Serigne Modou ci toolu Serigne Touba boobu la koy liggéey muy alxuraan dañ naan olof daal wax naan sànni wenn sànni dem ñaareel waaye boobu ñett ngay dem ndax alxuraan ci boppam rek boo jëflanteeg moom mu jëflanteeg yow Serigne Touba bu jëflanteeg moom mu jëflanteeg yow suñu borom bu jëflanteeg moom mu jëflanteeg yow mu boole yàlla Serigne Touba ak alxuraan kon bu fa génnee lu ñu wax ci moom rek dina rëy waaye boo xoolee ba ci biir nga xam ne lii lu mën a nekk la mu dugal ci intelligence boo xam ne nag ku doy waar la ci lu doy waar la ndax ni ko sëñ Mbacke waxee dafa am lu mënoon balaa mu fay dem
xam nga boo amee expérience dara ñëw bu doon desee lu application rek mu ñëw rek daal di appliqué moo indi lii tey lii ñu def nii fi mu nekk nii tey ci loolu la jógee boo doon xalaat tey doo xam xalaat bi fu mu jógee wala fu mu ji da ngay jékki-jékki nekk ci biir rek nekk te mën nañ ko ñoo ngi koy def waaye doo xam sax fu mu jógee kon loolu dañ koo war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax bàyyi xel bu baax a baax ne yonente bi du moroomam kenn mooy sëñ Mbàkke wax na ko sànq su ma ñëw ci rek ñu naan gàmm bi daa loolu ñàkk xam mënu ko weesu koo xam ni ci barkeem la ñuy musale yonent yu jëkk yi bihi naja Allahu Nuuhan fi safinatihi ngeen dégg ngeen ko ñuy wax sawar Seydina Ibrahima ci daraja yonent bi la sedd yonent yàlla Ayooba la ko daroon ci daraja yonent bi la kii weesu nañ ko weesu ba naan buñ bindee doomu aadama yi sax moo tax kon yàlla dafa tënk li am njëriñ lépp du teg ko ci yonent muy dund ñëpp ku fa féetewul doo ko kii rek doo ko dugg léegi nag bi mu ko defee sëñ Tuubaa mi dogu bi mu ci dogu ak jëf ji mu ci jëf moo ko may lii mu am ndax Sëriñ Fallu Mbàkke da koy wax dani yonent bi daa am benn bis mu ne sunu borom man de kii nga ma boole leen mu may liggéeyal li nga ma joxoon ni nga naa ko jox li nga ma joxoon si sama borom ni ko naa ko jox jaam yi lay liggéeyal moom de liggéeyal na moom li ma ko war a jox yëpp jox naa ko te moom daa bàyyiwul liggéey ndax Sëriñ Tuubaa bi mu duggee dafa nekk Xaadimu Rasuul tudd Xaadim ba càgg mu mise asna Xaadim moom ambition mooy toujours rek dem ci kanam mooy li ma leen waxoon ni bu 1 bi taxawee day def 0 bi tey bu léegi mu def beneen mu nekk 100 bu léegi def mu nekk 1000 noonu la doon def léegi mu ni ko jaam bii nga ma boole loon muy liggéey li nga ko dëral ci liggéey bi dinaa ko jox naa ko waaye daa bàyyi ko ci liggéey damay def ak moom Sëriñ Fallu Mbàkke moo koy wax ci ay waxam nee na suñu borom daal di tes yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am fu mu ko yóbbu daal di tes Sëriñ Tuubaa teg ko fi yonente bi nekkoon daal di fii Sëriñ Tuubaa nekkoon ni ku ko fi toogal bi moom kon ñun ñoo ngi dox ci silsila boo xam ni amatul arrêt ci wàllu ku ñuy féete ci wàllu culture kon ñun loolu mooy firnde bi di 1 bi moo doon wax jamono ju nekk ñoo koy am ci lu wér li des nag nit 0 bi nga xam ni bu ma bàyyi ko dem fenn du ma doon dara maa war a xam ki may topp te xam fa ma koy féete dafa am solo 0 du fu ko neex féete de bu féete bu jiitoo 1 rek du tekki dara da ngay am kilifa nangul ko te topp ko nangul kilifa tax nit di dugg avion dafa dajee bu xaj muy am mu ngi dara seen bi liggéeyal ko aju ko ci nga am day jiigal nangu ko jox ko soxal suñu wootee lu mel nii nga def te ba jeex loolu rek la lu waay bi defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii nii ci moom boo ko defal te xasaayit bi boo koy jàng ni ko sëñ bi bindoon nga koy jàng ni nga doon waxee yonent ci yàlla ngay waxee moom ni waxee lu ngay waxee moom mu mel ni sëñ bi moo ñëw toog di jaamu yàlla ci yow muy lu war a fonk loo xam ne man damay jàpp ne sax wax ji may wax ni di xaw a yéexal jàng bi sax ab gàllankoor lay doon bu koy tuubaat bu baax lu rëy la waxi Sëriñ Tuubaa boo koy jàng mu ne jàppale sëriñ bi mooy jaamuwaat yàlla ci yow loolu mooy continuité Sëriñ Tuubaa boo xam ne mi ngi fi saa su nekk fu ñuy yëkkatee xasaay bi rek nan ko bindoo nan ko doon waxee jàppale noonu lañ koy waxee mu mel ni moo roofaat te toogee du ko def ñu war cee li tax wér bi muy te jëfi mag ñee ngi koy def waaye gisoo ci ñu gàcc kenn ba naan tey nga jël ko wala doo doon muy jàng xasaay lépp ngi ci lépp lu sëñ bi mas a gis muy njariñ mu kii ko da ko ciy tënk farra ila nazmi wa nasri kullama farra ilayhi awliya wa ulama képp koo fa dégg ñu naan wàllu wi la wala borom xam-xam la am na lu muy dàq di ko wut te day xelu bu koy wut mu ne loolee moo xelu di ñëw ci samay xasaayit ma nañ ko fonkaat bu baax boo bëggee weer mi ngi si boo bëggee defar mi ngi si boo bëggee leneen mi ngi si buñ taxee fii bu koy dundalee guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu defal loo xam ne mën nga cee jàng ba suba du jeex ni ngeen koy defee dina neex lool ndax di nga gis sax ko foon ginnaaw di fent way boppam di ko def ci wala fal yoo xam ne boo ko seetee ci biir ma nga yey dugal dégâts yoo xam ne tey day fekk sax lu yàlla def naa bu ma doon yàlla lii du am mel ni yàlla daa def mu war a def nañ dellu si waat bu baax ci original bi mi ngi nii di jàppaat ci bu baax di ko def suñ ko defee de du ngeen noppee gis ñii ngeen di gis ni kii la ñu leen di woon ni fii mooy loolu mooy dëgg yoon bi du ko ndax waxoon naa ko bi ñuy waajal kii bi mooy
li gën a gaaw ci ñaar sa bopp ak sàmm sa bopp mooy nekk ci def li la war ndax da ngay gis boroomu tool romb la dagg garab di ko ñagee geneen garab lu tax garab gële am na mu mel moo tax gis nga taalibe bi li sëñ bi bëgg su ca nekkee la koy aar jërul sax mu koy wax sëñ Tuubaa toll na ko topp ni ko boo nekkee ci li la wax li ngay bëgg day nit daan la moo fi baax waaye muy gàtt bi bàyyi sàmm ba koy sàmm dugg ci toolu jàmm xëy na duñ ko rey de waaye mën nañ ko dóor yar boo xam ne borom gàtt ko sax mën na ko bañ a yëg nekk suñu war a nekk am ci fula da koy sell kon loolu mooy suñu ñaan suñu ko defee rek li ñu bëgg day ñëw fekk suñu te lii ma leen di wax bu ngeen seetloo bu baax ci li ngeen def expérience di ngeen ko xam am na ay jamono yoo xam ne ngeen masaa wax wax Tuubaa ci waajal gi rek di ngeen xaw a tiit naan noonu ñu koy réaliser léegi dañ koy réaliser ba boole ci gàmm foofu te du ngeen ko yëg te mën nañ cee boole yeneen ak yeneen donc affaire bi nekk ci fi liñ tracé muy yoon rek la li ci des bu ko sax la jënd sa yoon nekku si li sëñ bi wax naa ne dinañ la wax loolu dinañ la wax déedéet sëñ laa danoon ku la naan sa tànk yu dëng yi rek boo ko bëggee xool da ngay gestu ndax daa nekk sa ginnaaw nañ kon santaat nañ yàlla bu baax ci boole gi ñu boole si lii santaat nañ yàlla bu baax ci fekkee ñu ko fekkewaat ñu ngi lay jotal sant Serigne Dame mi nga xam ne mooy président fédération bi ak Serigne Cheikh na maa ngi leen di wax sànq jëm rek jotal nañ téléphone kon loolu laa ci bëggoon a yëkkati rek ci ak firndeel ak tegaat sama loxo ci li nga xam ni man loolu laa jàpp ni mooy essence bi mooy dëgg mbir mi nga xam ni nañ fa teg suñu loxo rek dina baax bu soobee yàlla. ma sëñ Moussa bi moom laa doon wax sànq sëñ bi maa ngi lay tudd te booba seeguloo ndax xaw a ji doomu sëñ Moussa kan la sëñ Moussa waajur la woon si Alaaji mu waaye daan nañu ànd lu bari yàgg na nag sama baay waaye nag sama xarit la aussi loolu la yàlla def daal loolu la yàlla def ndax màggalu Tuubaa lu mu xat nit kuy ñëw ba ci kër gi di la seet ak ni mu xatee loolu ku nekk xam na ni ak yëg la ak yëg nag moom mu ngi noonu déggoon naa xale bi wax ci rajo naan ab sàcc doo ma ko bañ moom yëg waaye képp ku doomu aadama bëgg nga ko moom képp ku ne ci lu baax di ko def bëgg nga ku la ci yëg waaw kon ñu santaat yàlla bu baax a baax ñaanal kilifa yàlla bàyyi leen suñu kanam ñu yàgg ñoo tedd ci nii yéen tamit ñu ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ci guddi gi nag àttan na lépp lu waaye bëgg rek mën nga ko cee yéen woo chifa mi daay boobu bis bi ci téere ba yëpp moo nekkaat ci bis bi ñu ko wax ci alxuraan yi mooy nekkaat ci bis bi sa njaboot sa liggéey sa wér-gi-yaram sa lépp mën nañoo jàpp ni marché bi yàlla bi tey jii day def loolu tubaab ñuy wax naan solde xëy na looy def ci guddi gi li nga jàng mën ko def ci yeneen fukki guddi doo ko am kon yàlla day solde guddi gi ni ci lay solde da doon jar téeméer boo defee 10 rek mu jox la ko nañ ko fonowaale bu baax a baax a baax a baax day am tubaab bi doon alalam da koy solde hiver ak ci été xam nañu gars yi bëri bu ñuy jënd ci noonu la ñuy def ñu xam ne suñu borom kon guddi gu mel nii da ciy ubbi yërmande ba nga xam ni loo def rek am daal kon boo buñ ko sàkk muridun saadiqun soppe boromam te fees dell ak Sëriñ Tuubaa borom